سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
mom mi nga xamne lepp ci mom la bawé ko mom mi nga xamne moy buntu yalla ya rabbi ku jaar ci mom ne ko jaar ci mom ngaraw ba faaw ngaraw be bo ya rabbi ku jaarul ci mom way ku jaarul ci mom dojem fenn sallallahu alaihi wasallam yal nañ ko yalla fayal ya rabbi bopam ya rabbi suñu teub ci mom yal na sax ba faaw ya rabbi barkem ci ñun yal na wey ba faaw ya rabbi suñu mbeugël ci mom yal na sax ba faaw ya rabbi yal nañu bokk ci jëm yi nga xamne dañ koy bëgg ba dé ci mbokal ga ya rabbi yal nañu yalla boole ci jëm yi nga xamne dañ koy duggal suñu xol bo fess tép te dara du ko dindi yalla man na lolou yalla ko yalla def khutba bi nak khutba bu am solo la ndax kula soñu ndax day kulay soñu ci ragal yalla deseewula dara ñi ragal yalla ñoy ñu muccu ya rabbi ñi ragal yalla ñoy ñi texe donte mbokk yi ragal yalla man nga ko ragal deug deug ragal way lele ne say tare dugula na tare bonul way na la delo wat rek ragal yalla ya rabbi li nga xamne mo bon ci doomi adama moy na tare lancha no pilan ka akya wa ndax li yalla bind ndax de li yalla bind amul ni amul dul tarfis ne de yonanti rek ñom rek la yalla musal ne yom ñom rek la yalla musal ci tarfis ci tarfis ya rabbi tarfis nak ne tarfis nak bari na ne bari na amna ci wax amna ci wax amna ci jëf amna ci jëf amna ci jëf lante amna ci jëf lante lele lele yalla digal la yalla digal la digle bu rafet moy digle bu rafet bu lay jeriñ nga yalla ngal ba tarxis lele ñaawteef wala moy bet la sheytaani duggal la ci nga ne ci ba tarxis waye waxuma def lu bon bax na de waye bo defé lu bon ba nga xamne joom nga nga delu wat ci yalla subhanahu wa ta'ala deug deug gem yalla deug deug ragal yalla ci la bokku ya rabbi moy ñi nga xamne moy de ñi nga xamne dañuy gawantu dañuy yakamti buñu moye te nga xamne lu leen recc la duñu am jamm mukk lu ñu delu ci yalla subhanahu wa ta'ala bokku yi yalla miñu sak ay buntam tejuul mu tuub du wessu mu tuub du wessu mu tuub du wessu lo moy yalla lo moy yalla lo def ay recc recc lo def ay bakkar buntu yalla yi yaatuna reyna delu gannaaw du wessu mu kon luñu joom kon bokki joom nañu baye xel ne batay chance man na amal alhamdullilah chance man na am bo jegalo ne bo jegalo delu wat ci yalla subhanahu wa ta'ala yalla bal la yalla bal la
yalla fim dul balé né yalla fi nga xamné fofu la dul balé moy bu nit ki démé né moy bu nit ki démé ba tedd ci lalu sukurat ba tedd ci lalu sukurat nga xamné nga xamné dara déssétuko né dara déssétuko ludul dé ludul dé nga bëggu tuuf nga bëggu tuuf djéggalu djéggalu déllu wat ci yalla déllu wat ci yalla fofu bey wé na mbuss fofu dey der wé na mbuss ndax fi nga manone ndax dey fi nga mané wo ngir tuuf ngir tuuf déllu ci yalla déllu ci yalla ya rabbi fofu wessuna fofu dey wessuna ak fan ak fan bu dooma dama démé bu dem doomi adama démé ba xamné ba xamné jamono jeexna ne jamono dey jeexna bu jant bi joggé ba jant bu joggé so so jëm penku jëm penku nga xamne nga xamne tukki adina jotna tukki adina jotna fofu ne fofu yalla dotul nanguti tu fofu yalla dotul nanguti tu wala ki nga xamne wala ki nga xamne day def lu bon day def lu bon bax pare ba pare xamne li lu bon la xamne li day lu bon la mu koy def mu diko def diko def diko def diko def diko def ak tayef be ak jinn jinn defu tayef jeufu tayefit jeufu tayefit yalla suñu borom ne yalla suñu borom duko jéggal ne kokku yalla duko jéggal ndax yonent bi ndax day yonent Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam dafa waxne da waxne at-taibu at-taibu ki tuub ndeng ki nga xamne day tuub day joom tuub day joom tuub ben yon ben yon ñaari yon ñaari yon kokku mi ngi melne kokka day mu nga melna ku amul bakkar ne ku amul bakkar ndax fu mu tuube rek ndax day fam tuube rek yalla jéggal nako yalla gal nako waye waye ki nga xamne nak nga xamne nak da fay melni golo day melni golo ci bir tol ci bir tol di dag di sanni di dag di sanni di dag di mat di dag di mat di dag di yak di dag di yak koku bu toube koku bu toube day melni day melna kuy ñaawal yalla day ñaawal yalla yalla du nangou toube yalla du nangou toube bobu kon yalla ñu yalla dimbalé kon dé yalla ñu yalla dimbalé té mbokk yi mbokk yi fo tuubé yalla nangul la fo tuubé yalla nangul la yalla mo wax né né yalla wax né wasari'u wasari'u ila maghfiratin ila maghfirati gawantu len né gawantu len ngir ngir seen jéggalu borom ci seen jéggalu borom ndax seen borom dé seen borom moy borom bi nga xamné moy borom bi nga xamné aljana bim len dencal aljana bi nga xamne mom la len dencal opuna ne ko lol de opuna asaman ak souf asaman ak souf ñan la ko jaglel ne ñan la ko jagle ñi ragal yalla li nga xamne ñom ñoo ragal yalla ya rabbi ci allah akbar kon yalla nañu yalla dimbalé kon yalla nañu yalla dimbalé ya rabbi yalla nañu yalla ar ya rabbi yalla nañu yalla ar motax nga gis motax de nga gis ñi ragal yalla ñi nga xamné ñoom ñoo ragal yalla buñuy faatu ne buñuy faatu duñu yek sukurat ne allah akbar ñoo ñu day duñu yek sukurat buñuy jëm genn jamono ne day buñuy genn jamono ñoo ñu duñu yek metti tudé ñoo ñu day ñu yek metti tudé dañuy melni ne ñoo day dañuy melni ñuy sétan télé ñi nga xamné ñoo setan télé wala di gis ay film wala ñi nga xamne dañoy gis ay film wala di gis ay yini mel wala yini mel bo len fekke ne day so len fekke ñu faatu ñoom ñu faatu da ngay gis ñuy muñ dañoy muñ seen kanam yi leer seen kanam yi dañoy leer ñu neexa jégué lool dañoy neexa jégué lool bo len gisé rek ne day so len gisé rek da ngay nan da ngay nan ci nelaw lañu nekk ñoom day ci nelaw lay nekk bobu seen ruuhu bobu seen ruuhi mi ngi fa yalla Allahu Akbar boba den goya te yalla ya rabbi sunu borom subhanahu wa ta'ala sunu borom subhanahu wa ta'ala mom mo wax ci alquran mom de mo wax ci alquran neena ñi nga xamne neena de ñi nga xamne aji gem lañ ne de aji gem bu deme ba de dikke len ñu deme ba de dikke len ñoñu ne ñoñu de tit ci ñom ñoo de tit ci ñom de ragal ci ñom ñoo de dañu de ragal ci ñom ndax waxtu yu neew ndax de waxtu bu neew ñi leen dess ci kaw suuf da leen dess ci kaw suuf malaka jegana len malaka de jegana len di len begal di len begal ya rabbi di len kontanlo di len kontanlo ne len ne len sen bakkan ne len sen bakkan buy dog rek ne len buy dog rek yene ngi ci barsa ko aljana da rabbal yene ngi ci barsa ko aljana allah akbar yalla nañu yalla dimbali yalla nañu yalla dimbali ya rabbi yalla nañu yalla dimbali yalla nañu yalla dimbali yalla nañu yalla dimbali yalla nañu yalla dimbali ya rabbi yalla nañu yalla boole yalla nañu yalla boole ci jëm yoyu jëm yoyu ci jëm yalla di wax ne ci jëm yalla di wax ne innal ladina innal ladina qalu qalu amanna amanna
والله موي ني گم يالا نيوم نيغا خاندي نيو گم يالا با نوبي با نوبي ان يالا موي سين بوروم خاندي يالا نيفن مو نيكو سين بوروم يالا نينا يالا دي نينا بولين تيت موكو بولين تيت موكو بولين راغال بولين راغال بولين تيسو بولين تيو سين وقتو گو موجو سين وقتو گو موجو مبكتي مبكتي بانيه banex yol yol ak yiw ak yiw lolou du dak mok de lolou te yiw du dak mok babir aljana ya rabbi aljana ya rabbi yalla nci yalla bolé yalla nci yalla bolé yalla nci yalla bolé ya rabbi yalla nci yalla bolé yalla nci yalla bolé kon ragal yalla mi ngi nonu ci ragal yalla ngo nanci gor gor lu bu baax ci gor gor lu bu baax fi mu jexale ci khutba bi fi mu jexale ci khutba bi soñu nañu alhamdullilah rabbil alamin soñu nañu won ñu ne won ñu ne diina l'islam ne dey diina l'islam du diinaay chaahan ne nekul diinaay chaahan du diinaay fo nekul diinaay fo du diinaay kaf diinaay kaf du diina chaatay diina bu joge ci yalla la diina ka nga xamne mo joge ci yalla ya rabbi lu joge ci yalla nak joge ci yalla nak jambi jambi daf ko waram daf ci waram moy daf ci waram moy tie ko tie ko badu ko recc badu ko recc ya rabbi way bokki way day bokki waxna ne ne day waxna ne diina l'islam ne diina l'islam kep ko japp ne kep ko japp muccu nga ne alhamdulillah rabbil alamin ne muccu nga kep ko tiye ne kep ko xamne tiye nga ko taxena ne alhamdulillah tiye tiye atay nga diina nak tay ne diina nak tay newul newul ci sante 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 newul ci tour newul ci tour newul ci ay dekk newul ci ay dekk newul newul fiñ ko yaakar fiñ ko yaakaré yonentou bi sallallahu alaihi wasallam yonentou muhammad sallallahu alaihi wasallam mom mo wax ci hadith mom day mo wax ci hadith donte donte ñom nit ñu wex ñi ñom nit ñu wex ñi wala ñom arab yi wala ñom arab yi dañuy nan dañuy nan hadith bobu hadith bobu da'if la ne da'if la baaxul baaxul dañ ko sip ñom day dañ ko sip dedet dede hadith bu bax la hadith bu bax la ndax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yaronte muhammad sallallahu alaihi wasallam sen jikkola ci tuddu mo sen jikkola tuddu yaronte bi dafa wax ne yaronte muhammad de da wax ne ne dine bi ne dine bi bil arabi bil arabi yabqa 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 ci arabi ci arabi moy dine bi moy dine bi da fay dess ne day dess ci lak arab ci lak arab waye waye buy yaatu ne buy yaatu buy tasaro ne buy tasaro ñukoy jëfëndiko ñi nga xamne ñokoy jëfëndiko ci niko yalla gëreeme ko yalla gëreeme du nek ay arab du nek ay arab li yonante bi li day yonante bi sallallahu alaihi wasallam moko wax ci hadith mom day moko wax ci hadith donte hadith bi wax nañ ci lu ne wax nañ ci lu ne buñ ko mënona effacer buñ ko mënona effacer ken dootu ko jangati kon do ken dootu ko jangati dañ koy def kon dañ koy def waye waxu yonante bi waye day waxu yonante muhammad opuna lolu le allah akbar lo mo opuna lolu bu ñepp bañoo nit ne day su ñepp bañoo nit ne li hadith la li hadith la bobu hadith la bobu hadith la ba faaw ba faaw lolou lay doon ne lolou lay doon bi faaw ñepp bañé jang yi ñepp bañé jang yi lu wër la lu wër la lu sax la lu sax la dara mënu ko dindi dara mënu ko dindi ndax yonenti yalla moko wax ndax yalla moko wax ndax yalla ndax di yalla mo wax lolou le mo wax lolou le ci yonenti bi sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla dafa wax ne ndax di yalla dafa wax ne wa ma yantiqu ma yantiqu anil hawa anil hawa yonent yalla muhammad yonent yalla muhammad lumu wax lu ne ne lepp lumu wax lu ne man yalla mako wax lu man yalla day mako wax ndax du kuy wax ak sabo ndax kuy du kuy wax ak sabo kon lu yonent bi wax kon de yonent muhammad lepp lumu wax lolu sawab lay doon lolu sawab lay doon bakarok yawmal qiyam bakarok yawmal qiyamati mom mo wax ne mom day mo wax ne dine bi dine bi ci lak arab lay dess arab lay dess waye ñikoy tassare waye ñikoy tassare ñikoy dundu ñikoy dundé ñikoy pratiquer ñikoy pratiquer comme ni yalla bëggé comme ni ko yalla bëggé duñ nek ay arab ñen du nek ay arab li xew ci wër wi li nga xamné mo xew ci wër wi ndax doyu ci misal ndax doyu ci misal yonent bi fan la gané adina yonent muhammad day fan la gané adina du makkatal mukarrama du makkatal mukarram dundam yeb ne dundam yeb fi fofu la ko defé fofu la ko def bi mu faato ne day bi mu faato fan la teud ne fan la teud du madinatul munawwara madinatul munawwara makka makka ak madina ak madina ci ban rew lañ bokku ban rew lañ bokku du arabie saoudite du arabie saoudite arabie saoudite
داوود تي فوكات يي جينا ماك لي فوكات يي جينا ماك تي ادينا جي نيو لين ريكريتي ني نيوم لي نيو لين ريكريتي نيي فوفو فالي فوفو فالي نياري ايكيب ني نياري ايكيب ايكيب فوتبول ني ايكيب فوتبول بن بي الهلال داني حل هلال حل هلال بنين بي ني بنين بي النصر ني النصر خام نين كو ني خام نين كو ني داك فوتبول نيغا خام ني نيوم نيو داك فوتبول تي ادينا جي ادينا جي santane wo ne lolou de dina santane wo football football dagan na wala aramna wala aramna lolou lenen la lolou lenen la way li dajale way li nga xamne moy dajale bu football mona am bu football mona am ñep xamnañ ne ñep xamnañ ne lu aram la lolou aram la gor ñi fi ne gor ñi fi jigen ñi fi jigen ñi fi ñi tatchu ñi tatchu di fetch di fetch sol yere yu gatt sol yere yu gatt di teug di teug di woy di woy tisbar passé tisbar passé ken julli wu takusan ken julliwul timis ken julliwul ye ken julliwul yonent bi tedd yonent muhammad da muna yuxu ni deg ci fo ak tiaxan ku ñeme def lolu kan mo ñeme def lolu ce ba wetu kaaba bi ne wetu kaaba bi bo yore ne de so yore qasida qasida wala lenen diko fa jang sa diko fa jang sa ñu ñew fokati ko sa loxo diko fokati sa loxo ne haram ne da haram bida bida lan mo gëna nek bida ci football lan gëna nek bida ak lolo football lu gëna nek haram lan mo gëna nek lu haram ci football ci football amna ci footballeur yi amna ci footballeur yi ko xamne boko xamne kéro bi mi ñew ne kéro ba muy ñew ci makka ci makka kurwam kurwam la tek ci deunam la tek ci deunam dekk bo xamne dekk bo xamne nenañ nenañ ñepp julit la ñepp julit la mom mu mëno ñëmé wacc mom mu mëna ñëmé wacc tek tankam ci dekk bo xamne fa la yonent bi tedd fa la kaaba bi nek fa la sahaba yi nek fa la zamzam nek fa la safa ak marwa nek fa la arafa nek fa la muzdalifa nek ngir football jël kurwam tek batam wonene lu ngeen di julliti man sama yon newu ci man diina sangam lagam fessel ko koku tay da koku tay liñ koy ar nan lañ koy ar liñ koy ar diko sam diko sam mo raw mo raw mbolem julit mbolem julit yu yewo makkata xamne ño yewo makka kon ana diina bobu ana diina gogale ana l'islam bobu ana l'islam bobu ana diina bobu ana diina gogale ana l'islam bobu ana l'islam bobu li yeb li yeb occident ne occident mo jël mo jël jaxase suñu xel jaxase xel jël diine jël diine def ko fowu kay ko def fowu kay ngay aj makka ngay aj makka wala di tawaf wala di tawaf di sinat sa bop di sinat sa bop di photo sa bop di photo sa bop di ko publier di ko publier yamuñu ci yamuñu ci tay dem nañ tay dem nañ bobu gamu ñewé wala magal ñew wala leneen ñew ci juma yi ci doomu adama yi nga xamne doomu adama yi ñu fay ziaré nitu yalla yi wala difa julli opérateur yi dañuy jël wifi bi def ko gratuit fofu nga xamne bo nekké ci biir juma ji da nga am wifi gratuit wifi gratuit wala bo nekké ci bërebu kelifa diina bi da nga am wifi gratuit am nga wifi yore téléphone di filmer di envoyer message di dougal photo di dougal youtube di def statut di def whatsapp naka ngay jamo yalla fofu naka ngay ñaané yalla fofu naka ngay ñaané yalla mu nangu Allah kon sa jamu yalla kon am na def kon sa jamu yalla ndax yaqul ndax yaqul yaquna Allahu akbar ne kon jamu yalla bogo werul li lañu soxla kon li lañu soxla fi ak ay at ne fek ay at ñu nek ay julit ñu nek ay julit way ay turu julit wala ay turu julit ñu nek ay julit ñu nek ay julit way turu julit way turu julit waye diina ci bopam waye diina te ci bopam limu diglé mom limu diglé ken dotu ko defati ne ken dotu ko defati footballeur bobu footballeur bobu kurwa la tek ci ay batam kurwa la tek ci ay batam fi ak ben at ne fek ben at ñaari at ñaari at di nga gis
bi arabie saoudite bi arabie saoudite woné bo xamné day bëgg niro ak mom muy jël courroie diko duggal ci batam doomu julit bu démé bay jël courroie diko duggal batam lan la fa diina di doyé kon yalla na fa diin lan la fa diina di doyé nañ délo suñu xel allah akbar señ bi kon né nañ délo moy diina gu sel moy diina gu yiw kuko japp texe ba faaw kuko foole yaquba faaw ya rabbi yalla nañ yalla dimbalé ya rabbi yalla nañ yalla sam yalla sam yalla nañ yalla aar yalla nañ yalla aar al murshid mon mom Omar Ibrahim Jaye ko jox waccu wayam diko ziaré bu baax al hadji lamin samake diko jox waccu wayam al hadji mbay fay al hadji al hadji ustazi serigne daray dongo daray borom dekk bi faté wuñu ken baye al hadji modou ndaw ñu koy ziaré Alhaji Malaw mon koy ziaré Cheikh Abdou Khadir Dieng fatoune ken Jumaniyat bajjani ne ci wañ bi nga xamne ñoo nek ci wañ bi yalla yalla fay len yalla taxawulen yalla ar len yalla man na lolu yalla ko yalla def ya rabbi fu dooma adama joge Jangen jeufati tabulen waccagum assalamu alaykum wa rahmatullah